alhamdulillahi baa ngi tagg yonantu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam lama arada allahu almalikul haqu an yabrasa nuuru sayyidil wujudi bàyyi mu ne lama arada ba mu nammee allahu yàlla malikul haq ki nga xam ne mooy buur ak dëgg gi bi nga xamee ne namu na an yabrasa mu feeñal nuuru sayyidil wujudi leer ak yonant bi nga xam ne mooy sang ak nekk gi wa yaj'alahu mu def yonant googu wala mu def leer googu xalqan muy ak bind de mutamayidan bu ràññeeku zaatan mu def ko jëmm mustaqilan boo xam ne fay toxu mu ne wa an yujida mu amal bi ci leeram googu al wujuda mbinde fii bi nga xamee ne yàlla na mun a amal leeru yonant bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko def muy leer gu ràññeeku di ak mbindeef di jëmm boo xam ne dafay toxalu ngir ci jëmmi yonant boobu alayhi salaatu wasalaam ci la ñuy tajale mboolem mbindeef yi min mahdil fadli ci sellug ngeneel wal karame ak teraanga wal juudi ak tabede moo tax Baay mu ne xalaqa bind na sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla bind na yonant yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qabla an yaxluqa al hijaba wal arsha mu ne yàlla bind na yonant bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam leeru yonant bi moo tax ci beneen mu ne ko ruhu awalul wujudi wujuda leerug yonant bi mooy cës njëlbéen ak cosaani lu tax loolu moom la Baay di wax fii mu ne yàlla bind na leeru yonant bi sallallahu alayhi wa sallam lu jiitu muy bind hijaab yi yëpp loolu be boobu jamono jooju benn hijaab amul woon ci la yàlla bind leeru yonant bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wala xars lu jiitu yàlla di bind xaras fekk bind na leeru yonant bi wa maa fii jaw fii ak lépp lu nekk ci biir rek yàlla bind na xaras ak li mu hëmb yëpp laata yàlla di ko xamal fekk xamal na leeru yonant bi sallallahu alayhi wa sallam wa jaalahu mu def leer googu umudan muy ak poto min nuurihi ci leeram googu mu ne yusabbihu llahu taala yàlla ngay sabal leer ga nag qabla lu jiitu wal ars lu jiitu aras di am wal kursi lu jiitu kursi di am bi mi ati alfi amin maanaam ci junne maanaam téeméeri junne yi at yàlla nekk na di ko zikar ci leeru yonante boobu sallallahu alayhi wa sallam lu jiitu muy bind aras ak hijab yi dégg nga de mu ne wa an aliin karamallahu wajha jëlee nañ ci aliin ibnu abi talib mu wax ne annahu li mbir tey mbir qala wax na xalaqallahu yàlla bind na nuuru muhammadin leer yonante bi sallallahu alayhi wa sallam qabla an yaxluqa samawati lu jiitu yàlla di bind juróom-ñaari asamaan yi wal arda ak suufu juróom-ñaari wal xars ak lu jiitu yàlla di bind aras wal kursi ak lu jiitu yàlla di bind kursi yu wal hijab ak lu jiitu yàlla di bind hijab yi yëpp wal jannat ak lu jiitu yàlla di bind aljanna wal naar ak lu jiitu yàlla di bind safara wal dunya ak lu jiitu yàlla di bind addina de wal axirat ak lu jiitu yàlla di amal alaxira mu ne si jamono jooju wa adamu ak lu jiitu yàlla di bind yonanti yàlla adama wa siisa ak lu jiitu yàlla di bind yonanti yàlla siisa mu ne wa nuuhan ak yonanti yàlla nuux wa ibrahima ak yonanti yàlla ibrahima mu ne wa suleymaan ak yonanti yàlla suleymaana wa muusa ak yonanti yàlla muusa wa isa ak yonanti yàlla isa mu ne yooyu yëpp lu jiitu yàlla di leen bind fekk yàlla bind na leeru yonant bi sallallahu alayhi wa sallam bi mi ati alfi aamin wa arbaina wa isrina maanaam juróom benn junney at ak ñeenti téeméer ak ñaar fukk loolu la yàlla bind leer gi nekk ci leer googa nag di ko sikar lu jiitu yàlla di amal yi mu la wax yëpp moo tax Baay moo mën a tagg yonant bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi koy taggee ca cosaan ga nag mu ne wa baadu ginnaaw loolu yëpp nag wa baadu gannaaw yooyu yàlla bind na nag isna asara hijaban ñaar fukki hijab isna asara maanaam fukki hijab ak ñaar mu ne yàlla bind na leen hijabul awal mu ne hijab bu njëkk bi hijabul qudrati la hijabu saani hijabul azamati hijabu salis hijabul minna hijabul rabi hijabul rahma hijabul xamis muy hijabu juróomeel bi hijabu saadata mu ne hijabu sadis muy hijabu juróom beneel bi hijabul karamala hijabu juróom ñaareel bi hijabu manzilati hijabu juróom ñetteel bi mooy hijabul hidaya hijabu juróom ñeenteel bi mooy hijabul nubuwa hijabu fukkeel bi mooy hijabu refa hijabu fukkeel beeg benn mooy hijabu taa hijabu fukkeel beeg ñaar bi mooy hijabu safaa kooku mooy Baay radiyallahu anhu mu ne suma aqama fi hijabil qudra isna asara alfa sannatin wa huwa yaqulu subhana rabbiyal a'la tey
mu ne bi nga xamee ne yàlla amal na fukki xijaab yeeg ñaar yi yëpp ginnaaw gi nag sax na ci xijaabul qudra ñaata at la yàlla def di zikar leeru yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla sax na ci xijaabul qudra asrata alf sannatin fukki junne yi at la yàlla sax ci xijaab boobu di ko zikar kon dëgg-dëgg bàyyi mi wax ne nuruhu awwalul wujudil wujuda wa huwa aslul usuli wal anjali kon loolu mooy dëgg ndax fukki junne yi at benn xijaab rek moom la yàlla def boobu leeru yonant bi baa ngi fi di wër ci kaw nu gi nekk rek ci nekkam nga mu ne yàlla def na fukki junne yi at di zikar ci leer googu rek de xanaa ci jamono yi kuntu kanzan lam uraf fa ababtu an yarifuni fa xalaqtul xalqa fa bi yarifuni booba moom rek a fi nekkoon ci wéetaayam nga nekk ci windeelam googu rek di zikar ci leer googu nga xam ne ci la na ma xamale mbindeef yi mu ngi noonu moo tax mu ne hijaabul qudra isna asara alf sannatin fukk ak ñaar ci fukki junne yi at ak ñaar moom la yàlla sax ci hijaab boobu lan la yàlla doon zikar wa huwa yaqulu mu ngi doon wax ne subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la fukki junne yi at ak ñaar yooyu yëpp subhaana rabbiyal a'la rek la yàlla doon zikar de ñu ne bi mu baxee ko foofu mu ñëw ci hijaabul azama nag hijaabul azamati ñaata junne yi at la fa yàlla def mu ne ihda asara alf sannatin fukki junne yi at ak benn moom la fa yàlla def wa huwa yaqulu lim doon tabal nag ci fukki junne yi at yooyu yëpp ak benn mu ngi doon wax ne subhaana alimi sirri wa aqfa subhaana alimi sirri wa aqfa moom la yàlla doon sikar ci diiru fukki junne yi at ak benn yooyu yëpp mu am ci hijaabul azama de ñu ne bi mu fa baxee ko mu taxu ci hijaabul minna lan la fa yàlla doon sikar mu ne ñaata at la sax ci hijaab boobu mu ne alaafi sannatin asarata alaafi sannatin mu ne sax na fa fukki junne yi at hijaab bu njëkk bi muy hijaabul qudra foofu fukki junne ak ñaar ci ay at la fa sax hijaabul azamata mu ngi fa sax fukki junne at ak benn hijaabul minna mu ne mu ngi fa sax fukki junne yi at lan la doon zikar ci hijaabul minna daf doon wax ne subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la loolu la doon zikar ci hijaabul minna bim bàyyee ko ci hijaabul minna mu ne mu dem ci hijaabul rahma ñaata at la fa yàlla def mu ne tisata alaafi sana mu ngi fa def juróom-ñeenti junne yi at la yàlla sax ci hijaabul rahma lan la doon zikar mu ne wa huwa yaqulu subhaana man huwa daa'imun la yazal subhaana man huwa daa'imun la yazul loolu la doon zikar ci diiru juróom-ñeenti junne yi at yooyu yëpp mu ne wa fi hijaabul karama bi mu bàyyee ko ci hijaabul rahma mu toxu ci hijaabul karama foofu ñaata junne yi at la fa def mu ne sabata alaafi sanna def na fa juróom-ñaari junne yi at la yàlla def ci hijaab boobu bi mu fa nekkee lu mu doon sikar mu ngay wax naan subhaana alimul hakim diiru juróom-ñaari junne yi at yooyu yëpp moom la fa doon sikar moo tax bi mu fa baxee ko mu toxoo mu ñëw nag ci hijaabul manzila ñu ne hijaabul manzila ñaata at la fa yàlla def mu ne sittata alaafi sanna juróom benn junne yi at moom la yàlla def ci hijaabul manzila lan la doon wax mu ne wa huwa yaqulu subhaana zil mulkil a'la subhaana zil malakil a'la subhaana zil malakil a'la moom la yàlla doon zikar ci diiru juróom benn junne yi at yooyu bi mu baxee ko foofu mu ne mu ñëw ci hijaabu nubuwa ñaata at la fa yàlla sax léegi incha allah dañ ko fay dagg bu ko jamono indi haatee ci beneen alxamis incha allah dinañ leen wax hijaab yi ci des yëpp hijaab bu ci nekk ñaata at la fa yàlla def dan zikar leeru yonant bi xanaa moo tax yonant yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ba Jibril ñëwee di ko waxtaanal naan ko sang bi maag yow ku mag mu ne ko lan mooy sag fàttali Jibril ne ko man de am na bidiw boo xam ne bu fenkee xaras balaa muy so dina am juróom-ñaar fukki junne yi at te bu soxee balaa muy fenkaat dina am juróom-ñaar fukki junne yi at te bidiw boobu fenk na ci sama kanam juróom-ñaar fukki junne yoon mu ngay tegtale ne moom ku màgg la yonant bi ne ko alayhi salaatu wasalaam ndekete man maay bidiw ba kon yonant bi nekkam fii kenn xamul ko mooy ki ko xam rek moo ko mën a tagg mooy li ma leen wax rek ruuhu awalul wujudi wujuda fa huwa aslul usuli wal anjali moo tax Seydi Azmalik wax ne is arada allahu nasatana abana min nuurihi nuuran nabil alami mu ne bi yàlla namee xamal mbindee fii mu ne dafa amal leer ak yonant bi alayhi salaatu wasalaam ci leer googu moom la ñu amalee moo tax Muhammadul Bisri wax ko ne yaa Mustafa Muhammad moo tax kali wax ko borom burdu wax ko ne ko yaa Mustafa min qabli nasati adamin wal kawnu lam tuftahu lahu alaqu
أيروم معلوق سناك بعدما أثنى على آلاق خلق الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما لقوى القاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار العظيم.